asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan seen bi di Mahmoud TV muy la chaîne de l'éducation islamique comme ça su nekk ni nga amalee si émission bi nga xamante ne moom moo di spécial fajum cosaan ñu yàgg di si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh Ibrahima Ba ñu gën ko miine Serigne Cheikh Taysir Cheikh bi tey dina la bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ni miin nañ la si seen bi di Mahmoud TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp te ñaan suñu borom boo jéggal te ñu bëgg ñu waxtaane émission boo xam ne mooy fajum cosaan si àndal suñu xarit ñu Massamba TV di ñaan kàddu yooyu ñu laaj rek ñu tontu ko comme ni ko bëggee incha allah. macha allah muy li am solo comme ni nga ko yàgg di waxee fajum cosaan na bu ñu ko waxee daanaka lépp loo xamante ni suñu mag ñi baax ñi daan nañ ko fi def si wàllum paj rek day dugg si wàllu cosaan Cheikh bi tey dinañ dugg si feebar yoo xamante ni xëy na bii passé waxtaanee nañ ko woon waaye am na si yoo xam ne waxtaanee woon nañ ko waxtu bi mayit ko woon ñu ngi yaatal ko ñu bëgg a commencé si wàllu ndoxum siti. waaw ndoxum siti lan mooy dëgg-dëgg li nga xam ne moom moo koy faral di jox doomu aadama ak lan moo koy faj. waaw ndoxum siti feebaru Sénégal la ndax daanaka Sénégal yëpp koo si laajee am na ndoxum siti dañuy wax sax ne bu amul ko amul ndoxum siti amut mais ko amul ndoxum siti gaana am nga gaana waaw loolu la ñuy wax ndoxum siti nag moom feebar la boo xam ne sonal na nit ñi lool rawatina jigéen ñi rawatina soxna yi sonal na leen lool ndoxum siti nag day feeñ ci côté bu nekk léeg-léeg mu feeñ génn léeg-léeg mu nëbb ci biir ñi mën a feesaw na léeg sa suufu tànk day metti di tàng léeg-léeg léegi tamit day def tamit sa bopp di xasan waaw ñu def sa nopp di xasan léegi di ko def tamit léeg-léeg day feeñ ba ci biir yaram ay picc yoo xam ne day dina ay ndox yoo xam ne yooyu yëpp si ndoxam sit lay doon ndoxam sit nag faj ko noonu xam naa jafe lool bu waa ñuy woote woon ne mën nañ ko waaye pour ñu faj ko day daay jafe lool dëgg yàlla kon ndoxam sit feebar la boo xam ne feebar bu topp waa Sénégal yëpp la daanaka ku ko amul rek daanaka dina am nga gaana daanaka nag na am gaan waaw macha allah muy li nga xamante ne lu am solo la bi weesu bañ defee émission bi nga waxtaan si ay feebar yu bëri am na feebar boo xam ne da nga koo laaloon waaye itam ba nga ko laalee émission bi am na ñum laal muy lu jëm si wàllu télé waaw dañu si yaatale bu baax a baax parce que jot nañ si ay retours yoo xamante ni ñoom mbir mi daal bëgg nañ si lu leen gën a neex waaw tey moom kon ma ko waxee woon rek yàlla def na mën naa koo faj moom dëgg yàlla mën naa koo faj kasi a fas laa koy fajee te képp ku ma ko jox soobu yàlla doo neex sax mën nga ànd soxla ñëw essayé ba noppi mën nga ko faj ba pare mu ànd ak soxla ñëw essayé ba pare door a fay noppi soo ko fay Cheikh bi loolu daan kii la de waaw yàlla def na mën naa ko dëgg yàlla waaw moom lépp mën naa ko waaw ndax tëli moom day loo xam comme ni ko waxee rek ñetti façon tëli am boo judduwaale ak boo xam ne daa dab ak boo xam ne yaay fooyee sa bopp ba mu dikk ak koo xam ne la takk xala mel ni jamaale te ñaar yëpp na ñett yëpp na dëgg yàlla suñu moom def mën na kaa faj te lépp benn fas boobu nga faj incha allah képp koo xam ne ittewoo na ko boo ñëwee si incha allah dina la ko xëyal soo yàlla muy li nga xamante ne am solo la kii nga xamante ni daf ko judduwaale kii daf koo dab kii dañ ko waa teg maanaam luñ liggéey la ñett yi yëpp képp koo xamante ni dal na ko su ñëwee si seen Cheikh Ibrahima Ba ñu gën ko miinee si Cheikh Taysir dina la ko fajal ba mu dëñ si yow définitivement Cheikh bi ñi dinañ taxaw si li nga xamante ni moom mooy wàllu cat ak li nga xamante ni mooy nit koo xamante ni lu yor bu dem am na ñu dëgg ci loxo bu bënn waaye xam naa du ñàkk di ngeen si indi ay leeral yu am solo waaw cat de moom na ma ko waxee woon rek yàgg na si nit ndax cat dina day topp nit ba si bàmmeel waaw ka cat bi daanaka mën nga wax lu bëree bëri seen waajur yi ñoo koy waral ndax boo amee doom mel yenn melokaan yi day aajoo nga làq ko ndax bu njëkk ba am na suñu maam yoo xam ne dafa doom yoo xam ne nangu nga génn waaw nangu nga foy seen foy yi ndax day am mandarga yàlla yi nekk si yow boo xam ne ñooy nëbbu léegi nga gis sa doom bi mën a jàng lool waaye teew yaa ko catu foo dem waa ko ne kii ku ma jàng la lu mu jàng da koy xaw a catu ko ba xam ne dootu xamante dara baa nga gis sa doom am xel lool daanaka lu mu jàng xam ko am intelligence daanaka fu mu ko wax di wax ni mag nga léegi tam ko catu ba xam ne da gàllan ko si ak dundam yooyu mën naa bàyyi xel baax a baax na am cat ba yoo xam ne seen waajur ñoo ko def seen doom cat nag day topp nit ba mu nekk mag naan cat moom bu rëyu semmal naan cat bu rëyu semmal loolu ko mag ñu waxee kon cat moom lu mat a faj la comme ni ko waxee rek fàtte way ni yaakaadu año si lool ayatu xusuki wala xaj jaakum yooyu yëpp dañ si jaar di faj nit cat ak xolom sa fa lay xolom si naase
waaw problème bi mooy Cheikh bi li nga xamante ni moom moo di bile secret da nga ko joxe woon si émission bi passé ñu bëri naan kii moom daa mel ni fas yéene wu dimbale jaam yi ndax bëri na ñoo xam ne mënuñoo bind mu ñu wax daal boo bindee nanga waaw ku nekk bindal la bind moom am ñoo xam ne moom dañoo si bindkat ñu bindal la donc daa yaa fi waaye ku nekk si man tamit ñu bindal la secret na nekk lépp laa joxe damay junj rek ndax secret boo fi joxe rek am na ma àndal ko waxuma ko waaw am na ma àndal ko waxuma ko secret moom kenn ko waxee noonu rek ndax lu jafe la waaw ba tuddee secret la jafe ndax secret moom tuddee secret la daal jafe nëbb la waaw kon nëbb nag ku ko feeñee yaa tooñ waaye am na duwaa na feeñ tuut ndax nit ñi mën kaa xamee mën kaa jël si waaw incha allah masha Allah kon yéen ñi nga xamante ni doon ngeen wax ne Serigne Cheikh Ibrahima Ba xëy na bëggul leen dimbale moo tax mu leen wax secret yi naa leen bind leen ko te fekk mënoo leen bind képp koo xamante ni dem nga si koo xamante ni nitu daara la jàng na alxuraan mën na bind dina la ko mën a bindal waaye nag comme ni mu nga ko waxee muy secret nekkul lépp la ñuy feeñal ndax bañ ko demee ba tuddee secret dafa am loo xamante ni baaxooñ ko di ko génne si mbedd képp koo xam ne jokkoo nga ak moom si numéro téléphone am moom Serigne Cheikh Ibrahima Ba ñu ko miné si Cheikh Tayssir dina la ko bindal waaye itam defal la si ay mbir yoo xamante ni yu mucc ayib la si prix yu xéewale Cheikh bi baaxoo nga nag bu ñuy def émission xam naa tey ñu ngi wax ne émission bi mënul gudd ndax ñu ngi noonu di noddu timis te baaxoo di def émission si waxtu julli xanaa bu amee loo xamante ni bëgg nga ko baaxee ñi nga xam ñi ngi lay seetaan à travers Mahmoud TV balaa ñuy tàggatoo waaw ñu gën a góorgóorlu baax man mi insisté chaque jour ma yar ndaw ñi rek ndax ndaw mooy lépp bu yaree ndaw ñi rek incha allah suñu bopp mën na leen muccal te ndaw lu muccal mën naa doon mag mu baax te mag mu baax mën naa jënd ab réew ñu rek yaa ndaw ñi sunu état bi yaa ndaw ñi bàyyi waa xel ndaw ñi ci seen jàng ak seen éducation bu ko defee suñu bopp mën na dimbali bu bëri di ñaan suñu bopp sàmm ñu ko aar ñu da defal ñu saxalu daale ñu wàcc foofu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh masha Allah kon mbokk yi xam naa suñu technicien bi tey moom xam naa day xuloo ak ñun ndax émission bi wax nañu ñu gàttal ko waaye man sama pare dinaa xuloo ak moom li tax nag ma nangul ko mooy Serigne Cheikh Ibrahima Ba moom dafa nekk koo xamante ni émission yu bëri bu waxtu julli ndar am rek dañ koy pause wasalaamaaleykum wa rahmatulah kon nag mbokk yi ñu dig leen dajee ba beneen numéro émission fii ci Mahmoud TV émission bi nga xamante ne moom mooy spécial fajum cosaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi nga xamante ni doon nga war solution bi ñëw na solution bi du kenn ku dul Cheikh Ibrahima Ba borom Tayssir mooy ki nga xamante ni bu fekkee da ngaa bëgg ku la seetal ku la ñaanal ak ki nga xamante ni dalay defal wàllu listixaara yow mi nga xamante ni da ngaa am projet moo xam projet tukki la wala sax nga bëgg a investir ci biir réew mi wala sax nga bëgg liggéey mu jëfee la wool ki nga xamante ni moo di Cheikh Ibrahima Tayssir Ba borom yàgg a baax bu fekkente ne woo nga ko say mbir dina ibbeeku incha allahu rabbi yow mi nga xamante ni say wàllu wërsëg da nga bëgg mu ibbeeku ndax bépp doomu aadama rek am nga wërsëg mu tëju mbaa mu ibbeeku moo fi am kon Cheikh Ibrahima Tayssir Ba indi leen sangat bi nga xamante ni sangat plus laa koy tuddee ma ne ko Cheikh bi sangat plus bii nga xamante ni moom laa bëgg a wax gars yi ana sangat bi nu muy demee mu ne ma am na si sangat boo xamante ni dina diire 1 mois am si boo xamante ni 2 mois lay diire en tout cas daal sangat la boo xamante ni képp ku ci sangu gu ne di nga yëngi sangu ga de rab nag mu nekk loo xamante ni jaaxal ni ju bëri si jamono ji yow mi nga xamante ni dangaa amee rab wala sa mbokk am rab wala nga xam ko am rab ñëwal si Cheikh Ibrahima Tayssir Ba mu fajal la ko définitivement maanaam si gàttal dangaa nekk en distance wala saaka teew moom Cheikh Ibrahima Tayssir Ba dala koy fajal yow mi nga xamante ni dangaa takk soxna boo noppi mënuloo ko dara maanaam si gàttal sa wàllu ngóor a demeewul noonu moom Cheikh Ibrahima Tayssir Ba indil la fas bi nga xamante ni bu la ko fasalee insha allahu rabbi di nga daw si terrain bi ba mel ni fas ngir lu gën a leer nañ rek maanaam si gàttal li nga xamante ni moo jëm si wàllu tële googu si ngóor a googu fas gi dina la si dimbali si kattan borom bi subhanahu wa taala sama maam nag daan naa ko dégg mu ne yal na leen yàlla defal tawfiq ak Tayssir ku ñu war Tayssir dëgg-dëgg nag mën ngaa dem si Cheikh Ibrahima Ba borom Tayssir yàgg baax adresse bi Kër Mbaye Fall Ridis numéro téléphone muy 76 794 49 45 76 794 49 45 jokkol gaaw ak Cheikh Ibrahima Tayssir Ba borom Tayssir ngir rek nga mën a am tawfeex ak Tayssir